yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. bi Sëriñ Tuubaa jógee Tuntumor Seen dafa dem ci barab bu ñuy wax Jaraariya foofa nag giir gu tudd al Alawiyuun ñoo fa dëkkoon waaye bi fa Sëriñ Tuubaa demee tuddee barab ba biirul xayri maanaam teenub xéewal te booba ñoom waa dëkk yu sax xamuñu lu sabab sëriñ bi tuddee ko noonu. foofa nag ci Jaraariya fa la Sëriñ Tuubaa waxe woon bay di qad jaani suulu min rabbi bi takraari la siyama inda biiril xayri jaraari xamdi wa shukri li rabbin xaadali minanan fi sirri wal jahri mahbuban li abraari. sëriñ bi nee na yàlla defal na ma pajuk aajo ay yoon ci fu ma mën a nekk rawatina nag ba ma nekkee ca teeni xéewal yooyee muy Jaraariya maa ngi sant yàlla di ko gërëm ci lu nëbbu ak lu feeñ ci xéewal yi mu ma jox te def ma may soppe ma alawiyun yu baax yi. lii qaada yumna sihaabil Mustafa maliki wa kaana lii laa yurini sharra fujjaari shukri li baaqin xadimin qad xamaa xibali an kulli suuin bi faydin minhu li jaari. sëriñ bi nee na yàlla jox na ma barkeb saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na yàlla nekkal na ma biir ak biti te duma wan mukk ayu kàccoor yi. maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo fi jiitu te moo fi des ba faaw moom mi aar sama xol ci lépp lu bon te defal ma xéewal guy baawan jëm ci man. lahu shukuuri la daa xurin xadin tasabu ila aliyin bila aadin wa xarraari salla wa sallama baaxin la sharika lahu ala alladi suulu aataani bi tikraari. nee na samay cant ñeel na yàlla moom mi ma booleeg sang yi nga xam ne seen cosaan mi ngi bàyyikoo ci Seydina Ali karamallahu wajhahu. maa ngi julli tey sëlmal ci ki nga xam ne ci dara jaam la yàlla fajee samay aajo saa su ne muy Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. sëriñ Muhammad Lamin nee na tur woowu Sëriñ Tuubaa tuddee woon Jaraariya muy biirul xayri naar yi nee nañu xamuñu woon lu ci Sëriñ Tuubaa jublu ndax woowu tur kenn mësu ko koo tuddee te mësuñu koo dégg ci seeni maam. waaye nag biñ demee ba denc fa nitug yàlla ku baax kii di Ahmadu bnu Badd ci lañuy soog a xam secret bi taxoon sëriñ bi tuddee barab boobu biirul xayri muy kasu boo xam ne suñu borom moo ko defaloon lu jiitu. Ahmadu bnu Badd mii nag borom Tuubaa wax na ci moom te bind na ci moom. Sëñ Madu Lamin nee na am na doomi Ahmadu bnu Badd yi ju tudd alxaaju Muhammadu bnu Abba ndax Ahmadu bnu Badd ci boppam moom lañ daan dàkkantalee tur woowu di Abba. nee na kooku mas na koo wax ne sama baay de mas naa bind bataaxal Sëriñ Tuubaa mu wax Sëriñ Tuubaa ne ko sëriñ bi man de damaa bëgg nga nuyul ma rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te nga nuyul ma Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu te buñ ma fayee nga wax ma ko. Sëriñ Tuubaa defal ko loolu mu doon sàkk daal di ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fay na la sab nuyoo Cheikh Ahmad Tidiane fay na la sab nuyoo. Sëñ Madu Lamin nee na doomi Ahmadu bnu Badd ji nee na ko bi Sëriñ Tuubaa waxee lii sama baay da ciy jëlee ab jël di gësam bopp bi rek ak di bëmm mel ne ko àndul ak sagoom. xaal jooju nag daf koo jàpp ba ni mu wujjee boromam. doom ji nee na bi baay bi faatoo borom Tuubaa wan na ci kéemaan gu yéeme ndax guddi gi Ahmadu bnu Badd faatoo dañoo xëy fajar rek gis mbooloo mi Sëriñ Tuubaa yabaloon ngir ñu ñëw jaale si ko ak teewe denc bi. te nee na booba fekk na sax waa dëkk bi ci boppam yëgawuñ li xew. Sëñ Madu Lamin mu ne am na xasida gu Sëriñ Tuubaa bind di ci wax màggug Ahmadu bnu Badd muy ak ni ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fonkee ba teral ko teraange jooju mu ko delloo am nuyoo ginnaaw bi ko Sëriñ Tuubaa jottalee nuyoo Ahmadu bnu Badd. sëriñ bi tàmbalee xasida gi daldi ne lii mooy payuk Ahmadu bnu Badd ak xalifaam bii ko wuutu. bismillaahi rahmaani rahiim. Ahmadu bnu Badd mii guddi gi mi faatu Seydina Jibril alayhi salaam ak malaaka yu bari wàcc nañ ci moom ngir teral ko te ba ñuy dem dañoo yóbbaale ruuxam gu sell googu ca kaw asamaan. te Ahmadu de dara mayu ko lii lu dul rafet gu mu rafet njortu ci man mii di jaamu yàlla tey liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa talhadar yawma mudi bima tuhibbu wa tarda abadan bila iltifati wa taqabbal minni alhamdulillah.